على تفضيل رجاء البراء يا يوم مزدحم من كل وصف حميد هذا أفعال على تفضيل رجاء البراء يا يوم مزدحم سيد الحاج مالنا من كل وصف حميد عاز أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم مزدحم من كل وصف حميد هذا أفعال على تفضيل رجاء البراء يا يوم مزدحم سيد الحاج مالنا وكان أشجاع أسخى الناس أحسنهم خلقا وخلقا وخير الحزب والإمام من كل وصف حميد هذا أفعال على تفضيل رجاء البراء يا يوم مزدحم سيد الحاج مالنا ما كان تحتاج تبينا شجاعته أهل المدينة سائل الليل فبعيد من كل وصف حميد هذا أفعال على تفضيل الرجاء البراء يا يوم مزدحم ñu may ñëw tuuti rek balaa seen حسناتي أبو أنشأ من شكر بذانية الحمد لله رب الواهب النعم أبو أنشأ من شكر ثانية الحمد لله رب الواهب النعم سبا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب يا سيدي أجملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب النعم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب يا سيدي أجملنا الحمد لله الحمد لله sëñ Habib nee na ñëpp miin nañu alhamdulilah nañ ko wax ba ca kanam na ko ñëpp wax. رب الواهب النعم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب ما مولانا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب يا سيد الأجملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله
رب الواهب النعم الحمد لله رب الواهب النعم برجنا الحمد لله رب الواهب النعم وصلي يا إله وجزيا أبدا مدلنا محمدا المختار محمد البشير وصليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدا المختار أنا صب يا رسول الله وصليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القيد محمد البشير وصليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القيد ننبغ رسول الله بغ وير صلى الله عليه وسلم الحاج عبدي سمال نيغاي ننبغ رسول الله بغ وير te ngoy ci sunnaam bu baax fuñ tollu tey ko doxal ndax lan وحبه مودي gëm la nga xam ne jaa bihi min rabbi li im waxta ci moom te jubal حب النبي رسول الله خير فداء للعبد يوم الجزاء بوغاغ يوم جفدل نجيب رسول الله بغوغوير صلى الله عليه وسلم mooy ci sunna bu baax fuñ toll tey ko doxal حب النبي رسول الله خير فداء للعبد يوم الجزاء قال يوم جهل والزم مدح محمد قلب الشجي لا شجو في قلب بذكر محمد واعرف مقام محمد تزدد به حبا ما أصنع مقام محمد حبا فما أصنع مقام محمد حبا فما أصنع مقام محمد وصلي يا إله وجزيا أبدا جئنا محمدنا المختار في القيامة البشير وصلي يا إله وجزيا نبي منجعنا محمدنا المختار في صرفنا بارك الله mu sopp yàlla ci kattanam ak dogalam ñu dajewaat ak yéen ci seen suufu maam bi di Cheikh Al Hadj Malick muy suuf soo xam ni suuf yépp a yam bu dul fi Sayyiduna Muhammad tëdd suuf yépp a yam bu ngeen ca gisee ngëneel walla ñu koy tudd lu bare ña ko dëkke woon a tax ndax ñoom la yàlla waxoon ci alquran la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min bacdi xawfihim amna yacbudunani laa yushrikuuna bi shay'a jagsaaw ci la bokk fii
li fi defaroo kenn xamul nu mu toll moo tax wootewuma de sosuma it li may wax góor gi mas naa dégg mu wax ni walla ñu nettali ma ko ni ku ñëw Jaksaaw soxlawul ngay yore kurus jàppal ba sell rekk toog boo yëgeeg boo yëgul yaa ngi yéeg loolu la yàlla dogal te waxu nitu yàlla nag mbir la waxuma lu leen neex ak di woote déedéet walla ma waxal góor gi lu mu waxul ñemewuma ko kon diggante boobu yàlla takke ñu yàlla na yéex bu ñu dajee ci suñu kanamu boroom mu ne ñu radiyallahu anhum wa radu anhu yal nañ ko yàlla defal ci ndigalu sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour alxalifatul am li tariqati tijaniya loolu la yàlla dogal maama ma ko ñaanoon loolu taxu ñoo jóg nag ndekkoon ma wax leen fan la woon ak naka la demee woon ñu nuyu ko ziyaar ko ñaanal ko yàlla yàlla yàggal ko ci suñu kanam may ko wér bu baax a baax a baax ndax yàlla lu mu mënul amul innama amruhu ida arada shay'an sëriñ Moustapha wax na ko léegi an yaqula lahu kun fa yakun ñun nag ñooy dugal ay pexe roof rocci mu ni tekk rek te du tee li mu bëgg rek kay am moom yàlla kon ñu ñaanal ko moom sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour yàlla na ko yàlla yàggal ci suñu kanam ñu yàgg wéttalante ak moom nuyu rakkam di sama sëriñ di Cheikh Alhaaj Malick Abdoul Aziz Dabakh moom itam yàlla may ko wér yàggal ko ci suñu kanam ñoom ñu ànd ak ñun ba ca kanam a kanam a kanam ñu nit ñu ànd ak ñoom ba ca kanam a kanam a kanam wax laa leen wax de olof dañuy wax ni ku dem mag dem ku demul mag dem yàlla doxul ci boobu logique ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun mooy logique gu yàlla waaye ñu ñaanal leen ñu yàgg fi rek yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ndax am na ñoo xam ni boo gestoo gis leen dañuy dalal xelu njaboot dañuy dalal xelu njaboot léeg-léeg ma wax ci gannaaw ñu ni Habib dafa contre ay kilifaam dafa weddi Tiwaawan waaye yàgg na fi wax pour yàq yàgg na fi waaye am na diggante yoo xam ni nag kenn mënu ko yàq ndax maga ko sanc samp ko ñaan dem bàyyi ko fi waaye boo daajul mu dëgër màndul te dem di nuyu bu baax a baax sëriñ Babacar Abdoul Aziz moom itam ñaanal ko wér ak gudd fan tabaarakallahu ahsanul xaaliqin ak seen rakk sama xarit sama soppe Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz bari na jikko yu nekk ci man léegi yàlla nga ko jaarale ci moom mina saalihiina moom itam ma wax leen ko bari na yoon yu mu daan dem doxali ko góor gi su ma fi nekkee sa mbàppa ni ma demal ànd ak Mansour bu ma jàppee ni wéttali Mansour a tax ma xam ni du ma nit waaye àndal ak moom ndax nga defaru moo tax la ma daan wax ci waxin yëg naa ci sama biir ñàkk yitte gu nekkoon ci man goo xam ni ku ma jox catu loxo daaw góor pare naa ci salaamaaleykum maaleykum salaam jàmm sant dara laa ci mënul woon waaye ma ànd ak Mansour tukki boo xam ni damay toog di ko xool ba mu yàgg ma ni kii du nit loo bokk ak nit lu mu la jege bala ngay xam jikkoom dëgg ngeen ànd génn mais jikko sang piir la am maa leen koy wax dañ daan wàcc
dox 300 et quelques kilomètres 400 et quelques kilomètres coono boobu man su ma ñëwee du ma bëgg lu dul tëdd waaye moom fi mu taxaw lay taxaw ku ne ci mbooloo mi dina la jox loxo jàmm santeeg yow doo lay tëddi ba mu jigi ma ni xaaral ma sàkk pexe ndax lii jagle la bu ko yàlla defal parce que am na ñoo xam ni boo leen fekkee ci seen may rek nekk naa feq lu jar di bàyyi xel la nag Cheikh Al Hadj Malick góor gi bëggoon a gis yonent bi tur bu ne am na ko tegtal bu ne jox nañ ko ko waaye gisul yonent bi mu ñëw gis Cheikh Al Hadj Malick wax ko ko mu ni ko defal ma nangami lim ci salaatul faatihi mu def ko gis laata mu koy def mu ni waaye góor gi daal moo neex rek man li ma def ci salaatul faatihi mu naan ma def ci nangami lim ah waaye naa jéem ba xam laata muy yeggal yonent bi ni tëll ci kanamam daaw góor ndigal dafa baax ci loo gis ndigal ak a baax góor gi dinaa fi laa kaamilam Cheikh Al Hadj Malick ñaari rakkaa la ko daan def bu ne allahu akbar alif lam mim dalik ba ci fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada xanaa xaaju kaw bi jeex na mu ne allahu akbar ruko sëgg siggi jógaat taxaw fatihatul kitab kaaf ha ya ayn sad zikru rahmati rabbika abdahu zakariya ba min al jinnati wan naas ñuy noddu fajar mu dugg yeesal njàppam continuer dem jàkka ja góor gi ni mën na loolu daf koy jéem waaye laata muy yëggal ndeysaan mu daanu miir moo tax ma ni sànq Abdul Aziz alhamdulillahi na biir alhamdulillahi الحمد لله الحمد لله رب الوالدين شيخ سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين tabarakallahu liñ ma cëral ci waxtu ndax dina fi xaj sax laay wax man ba léegi duggaguma ci waxtaan bi ñu nuyu bu baax a baax suñu kilifa yi ci des yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaqa bu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ak njabootu maam borom Touba yëpp ñaanal ko lu mel na li ñuy ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour nuyu bu baax a baax dugg Njaasaan am naa fa ay najaay xalifa ba ñu ñaanal ko lu mel na li ñu ñaanal Serigne Babacar Mansour ndax adduaa ida amma nafa dem Canaba dem Yoof am na yoo xam ni xam nga boo ko ñemee ñu toqantal la ko dootal parloo ak di ràcc jëmale ci sa kanam ndax mu dëll la da nga koy ëppale sa bopp ndax yàlla tollul noonu melul noonu moo tax kon ñu ñaanal leen li ñuy ñaanal ñooñu ñëpp daaw góor Sénégal dëkk bu metti la loo wax nit ñi weddi ko waaye seedeloowu ma kenn li may wax yàlla laa ko seedeloo xanaa ku ñeme yàlla ba seedeloo yàlla war a ragal bokk comme moom yaalamu xaainatal ayuni wa maa tuxfi sudur di nuyu bu baax a baax suñu jigéen ñi nga xam ni ñoom itam ñoo fi wutu suñu bàjjan yi ndeysaan ci ay numaat yi léeg-léeg rek ma toog yaay faatu sama doom ñëw ni ma bàjjan day moo la fi yónnee lii soxna Aminata Ñang moo la fi yónnee lii soxna Ayda moo la fi yónnee lii te joxuma ci kenn dépense moo tax ku leen di xeeb xamuloo li xew suñu kilifa yi ku leen di xeeb xamuloo li xew
léeg-léeg nga dégg xale bu tuuti toog di wax lu ko neex maamam ma melul noonu wala mu indil ñu nu maamam mel ñu xool ba xam comparé lekk ba suur toog ku la neex nga dal ci kawam dafa yomb waaye ku ne xam na ni suñu kilifa yii yal na leen fi yàlla yàggal rek la ñuy wax ci barke yonent bi aleyhi salaatu wassalaam di nuyu bu baax a baax suñu jigéen ñi soxna umul xayr soxna Nafi Diop bi nekk fii ci Fass Jaksaaw bii tey jii ak ay rakkam yëpp soxna Ayda soxna Safiyatu Habib soxna Safi Abdul Aziz soxna Umu Kulsoom soxna Fatsi damay bañ lim leen lu leen dal ñu ni man la du dëgg di nuyu bu baax a baax suñu doomi bopp yi leen ñoom ñëpp ñuy ñaanal leen yàlla ndax kat maa ngi koy wax léegi nii ci mbokk yi léeg-léeg su may jóg yëg ni tànk bi dafay xaw a bañ ah ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw te ñoo ko bokk allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwatan summa jaala min baadi quwatin dofan wa shayba foofu la ñu toll ñun léegi dofan wa shayba boo ko nangoo rek noppalu waaye boo lankee rek mu forcé la boppam di nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Cerno Bachir Tall ak njabootu maam Cheikh El Hadj Omar yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ñu jox la sa wàccuwaay te di sàkku ci ñoom ñaan di nuyu délégation bi nga xam ni moo jóge ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye turu séeréer dëgg la moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nuyu son premier ministre lu ne dégg naa ko may sëriñu Pastef ak lu ne dégg naa ko Sénégal dañu mànduwul rek te la ñuy wax xamuñu ci dara waaw boo defee nag ku ne nga di danga ko tontu bu yàggee nga mel ni ñëpp li ma la wax sànq rek yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur comme moom nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda jarul xulo wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda te li garaaw nag wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid boo weddee nit a toll noonu te am fit yàlla ni nag al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun xaw ma kuy fo waaye yàlla fowul di nuyu monsieur le ministre nee nañ ma moo fi présenté fi le gouvernement Birame Souleye Diop ak délégation bi mu àndal foog naa dañu ni ma gouverneur u Thiès la àndal monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bége fii ci seen barab yi la bokk na ngeen fexe ba fépp fu mel nii ci Sénégal ngeen dem fa ndax lu ne tuumaaloon nañ leen ko dañoo bañ sëriñ si dañoo contre sëriñ si dañoo contre tariqa bi ay salafiste lañu ay nangam lañu waaye dama jàpp ni keroog ba président de la république demee Touba ak acte bi mu def ku mu doyul dara du la doy ci teggi nag xorma bu mu jox sëriñ Muntaqa raam ba yegg ci moom fóon loxoom ñëw fii Tiwaawan def la même chose politique wu ma de kon monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla niñ ko jaan ñaanale ni fi jaar ñëpp seen bosa ci raw nag parce que yaakaar yee rëy te bari yaakaar yee rëy te bari waaye yàlla du cuune wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka
wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin yal na leen yàlla jàppaleel boppam ba yaakaar boobu sénégalais yi am yàlla bu ko yàlla tas ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma continuer léegi ñu ni damay politique du dëgg mbokk yi dajawaat nañu ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam di nuyu dawaayir yi dawaayir yëpp ñu ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu tund wi yëpp ak bokk fu nekk nit jóge na fa lii kenn amul payam Sidi Ahmed joxu ci kenn paas yónneewu ci kenn carte waaye xeñtu lu baax te yaakaare ko fii ak fudul fii moo tax ngeen ñëw bu ngeen fi jógee yàlla na seen aajo yëpp faju ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ngeen am ci aajo yàlla na ko yàlla faj jaaxle bu ngeen fi indi bu ngeen demee yàlla na dañ ku fi indi wéradi yàlla na ko yàlla teggi waaw ndax taxawaay yi rafet na suñu gestoo yem ci yéen dañuy bëgg kon jazakumullahu anna xayran di nuyu sëriñ Sidi Ahmed sama xarit sama mag sama sëriñ dama koy ñeewante sax ndax kersaam gu bari dafa bari kersa léeg-léeg ma gis Abdou Cax ci wetam ma ni ko di nga rey sama mag ji bàyyi ko mu noppalu Abdou Cax mi ngi noonu daal mbokk yi di nuyu itam soxna Émilie bu baax a baax macha allah di ñaan yàlla na yàgg a taxawe Sidi Ahmed yàgg a taxawe ñu yàgg ko ànd ak moom léeg-léeg nit ñëw ay numaa di ni ma gàmm gi la ñu dégg man leen gàmmu ma di gàmm gi jagsaaw la de dem leen jagsaaw moo gën man moom maa ngi noonu rek di nuyu suñu mag ji Mouhamadul Mansour Mbaye matal na kóllëre fu ñu gestoo gis ko suñu xel dina sori trop wérul mënu ko waaye conscience am moo ko dul may mu toog ndax li mu fekkee lu bari Mansour yàlla na nga fi yàgg suñu turandoo papa bi Abdoul Aziz Maam Fama moom itam ñoom ñëpp fa tabarakallahu moom boo ko xoolee rek sa xel dem ci papaam Papa Alhaaji Mbay dëggal bari woon personnalité fi mu toog ci suufu jàkka ji mënoo am maqaama ba mu jóg wax la lu mu gëmul te lu mu bëgg rek le ko amuleen boobu barke ñun ñëpp ci barke mag ñi rek la ñuy dund di tiitaru teg ci nag di nuyu bu baax soppe yi ma fi gis ñëpp ku ma tuddul sa tur waxtu wi rek a xat waaye ñëpp gis nañu leen maa ngi gis docteur Gassama ma nga tagalam bële moom itam maa ngi koy nuyu bu baax ak maam Alpha Serigne Cheikh Tidiane Sy l'ambassadeur moom itam tabaarakallahu ñoom ñëpp a ngi fi mbokk yi waxtu wi daanaka jeex na ndax nuyoo bi rek dafa jël temps Pape Makhtar Kébé mi ngi ma doon wax ni ma Habib da ngay fexe ba li ngay wax nga tënk ko ba nga xam ni booy jeexal rek timis di jot ñu nodd du julli dañuy amoon benn waxtaan bu ñu commencé woon ñu julli ba pare waaw Maxtaar de moom dafa toogaay bi jekk da ngay wëlbatiku rek féete penku toogaay bi jekk na wëlbatiku rek féet Pape Aan dama ci kanam